naam maa ngi nii. yow nijaay mën nga war si yàlla wóor dem marché jotee fa sama xol bi taal. ah nu ñoo def. waaw kay. yow lan moo xew sax. waaw ah loolu neex na di. dépense. ah xam nga ni yow nag dépense nag juuti sax yéen a garaw laaj rek ah te leen jël conseil nag si nee leen ngeen kii nii sax yow tamit ah. nijaay dépense. ah kii de dama fi yorul kii waaye dinaa la ko wéef boo demee marché dinaa la ko wéef ko xool sa portable. wéegoon léegi may gis. dinaa la ko wéef. tey sax loo bëgg a dogal la wàcc. tey moom kay da nga kii yow xam nga la war toog ba di ma la laaj. nijaay loo bëgg añ. li ma bëgg añ. yow loo bëggoon toog. ceebu jën. ceebu jënu lan. man naa nekk fii ni camion ceeb yi ak machine ceeb yi si dëkk bi dégg nga ma nekk toog te ceebu jën ba kay ah ginaar laa bëgg ginaar. ah ginaar daal nag yow tamit. ginaar nga bëgg. moom laa bëgg. la poche bi 10. dana 10 dinaa la wéef 15000 francs. bul ma delloo si wecc yëpp na ganaaru. yaa ko. maa la ko wax. dem. mbaa mu dee ma dund moom moo ma gën. waaw akbar tey jii nag tey la sama xol di seet ndax dangaa dem si xew yi dégg nga maam nit ñi amee di wër rek benn ganaar ñaar fukki nit wër kër ku nekk di doom bala ngaa dellu mu kii waaye ganaar man kenn ak sama bopp tey moo tax mooy ko moom naan si xoofaaloo ganaar ga nen yàlla ba nga tàbbi ma ne ko boobu tàbbi woon moo xam man na ganaar ga nen rek bu nenee ñu omelette bu nenee ñu omelette mun wul jaar fenn ba kenn du ko omelette encore kooku di wéy naan gaa yi man wéy nañu ganaar lu nekk ganaar am bay rek ndax la tax ganaar am bay rek mooy danga dinaa bu ma rewee ganaar may la pooj ma ne ko man pooj. asalaamaaleykum. madame. salaamaaleykum. Aliou. xaaral rek ñii. yaa ngi dem wëli. xaw ma gën a foofu. salaamaaleykum. ah ça va. ndaa jungom. maaleykum salaam. ça va très bien. naa def. ça va. waaye. gëj nañ gis yow man gëj nañ gis yow de. yaa ngi yéen da ngeen dul toog ba nit woo leen. da ngeen dul toog ba nit woo leen. ça va man nawet kenn du ci dem di seeti ji nit. ah ça va très bien. waaw très bien. jooju noonu man tey buloo indiwu ma. dégg xeex indiwu ma. xam nga leen moomu indi. fii da nga mënul xeex sax. jàmm ak salaam moomu indi. yaa ngi dégg ada femme de dama xëy kër ga ay sat. yow la yaa ko bare no nga naan sànq bi yaa ngi nekk di wax yow lan moo la fi indi sax. sabu ko da ngay déglu ma wax la li ma fi indi lan la dégg nga de dama xëy kër ga ay sati dem na dëkk bi yaa ngi dégg dem na daara te xam nga bu demee daara kër gi day weet man kese maa fay nekk. dem daara jàngu leen xam-xam du leen jàngoon dox si. dëgg la dëgg la ma ni nag naa ñëw yendu si xam nga yow sama copain nga. sama copain yow kay neex nga jubal. daa yendu si. waaye damay ñëw yendu si. soxna si bàjjanam moo kii. mooy leen moo dee dañ lay dem doo xam nga yendu moom añ def si bokk waaye comme moo ko sànci wala kan mooy gaañu foofu xanaa bàjjanam moo jékki-jékki rek gaañu bàyyam mooy gaañu bàyyam baabu ma ko wala xaaraan dana tax nag seen nopp yi dara du leen ci dégg yow nee naa la deega mag gi moom dama jékki-jékki rek di yàlla nekk fi kii bàjjanam benn famille xam nga du ma dégg bu baax waaye loolu amul problème man mën naa yendu fii rek ba ngoon jot ma dem kër gi loolu c'est pas problème wallaahi mën naa yendu fii rek ba ngoon sabu ko moo dem kër gi bu dul woon lu ñoo ñuus koon naa la waaye naa ngi ni wël tànk yi lekk rek lu ñu mën bul moom bu ñu xam heure lekk lii doy war loolu waaye nag yow mari yow wuyu ma kër gi tey cin tàkku fi xanaa doo dégg xanaa en même temps mii ko kaati dégg loolu li ma la wax ma ni mën naa yendu fii ba ngoon ma dem kër gi loolu kay c'est pas problème bari gi téere noo yàlla doo fi yendu yow xanaa doo dégg xanaa nekkutoo sama xarit xanaa yal na ko yàlla dimbale rek mu bëri moom. ayil ma yendu fii ba ngoon loolu dara nga xam ne nga wax ma suñu dégg du dégg lii mooy la wala pusel nee ma tëdd waaye ay tàngoor bii nga toog fii ngay wax rek waaye kooku nag
c'est pas naa moom ree ganaar may la pooj maa ngi ko pooj la laa koy déglu kay gën na kay du koy waxaat boobu yaa tay da suma ko law faati bi yaa rasulullah jeeg na moon naa la ça va am naa gan wallaay am nga gan gu rëy na moon naa la maa la raw fuuf yow fu nekkoon léegi laa ñëw léegi moo ma wax léegi say bàjjan xaw ma nee na ma ku ko sànki moom loolu de moom say bàjjan dee na xaw moo ma ko wax ci ça va tere bi léegi kii di yenn bi gën na fa jaar neex nag nijaay dama doon siis yow man siisuma de laaj man dama doon siis yow yow laaj ko yaa ka jëlee marché waaye man xam nga wallahi ala problème ya demal bu la dara metti beneen da wallahi jeeg bu baax jeeg bu yow jëkkër bu baax la yàlla waroon may mais jëkkër bi dafa siis baaxul 6 heures xam nga ne 6 heures dégg nga maam waxuma ne di kii laay wax waxuma ne kii laay wax ñëw naa nga wax ma bàjjen bi dee na te loolu nekkul dëgg man gaañ mais déggoo ma wax la dee man gaañu laa la wax gaañu ak dee benn kaw ma gaañu xaw ma gis nga boo nekkoon ciment gaañ yi du ñuy wax boo nekkoon galaaj seey mais yow boo nekkoon ciment wallaay ku la satti ndox doo tooy parce que restur lay ku la satti ndox doo tooy man jigéen wa yan nanga saw man jigéen ñu bon ñi man gis nga man ña bon ñi rek laa yéen jigéen ñi dañu baax ah dama kii dama wax rek mooy journal ba doon déglu moom laay wax waaye man waxuma jaaraama jeeg bu baax lii lay def waaye nag gan rek kay xam ni am na gan waaye góor gu bon bu siis léegi baaxul ka baax nga Ibma wel yoo leen ndax mu nelaw tax xam nga xale dañu kaa ndax mu nelaw pël boo ko wéyee yoo leen man na ko jaar nelaw ma ngañ sama yoo leen mi leen le taa mi leen le taa mi yahaani beneen doo waaye bi loolu la yoo lelle du loolu mi leen le taa mi yahaani beneen doo waaye loolu tànk yi nag kan bantu karwaas walla tànk yow mi di nga ñëw doon sama mbay daan ma wax naan di nga ña sew ñi tàngoor lu ñu judd lu ñu namp ñàkk xam nga man ñun ñi ñoo dund yow xam nga ma bu baax man pël laa te xam nga fu ma jëm jaasi mu ngi sama wet dégg sama tànk yi bu yeboo ne nekk karawaas sa nopp yi nag karwet rek neel wala man ñettal sama xool fii nokk leen dégg wax naa leen yow gi kay man ngaa fee dama lay wax rek voilà ku fen ñu baas ku taabal su li baay yo xam nga yaa mënuma saal ku fen ñu baas ku taabal lay siif yow si jabar siif kër jaamu ngay mel ne néew bu ñu passé xam nga ni nii nga mel nii baaxul yow de xaw ma boo dee ñun ñoo laa suul waaye daañu sonn de du wana ko barke Rasulullah du wana ko du ko nga kay xam nga lii wala ma rakk su la laa lay defal loolu du ko kelle ma dew acca jekka tay baas ku fi kër le ma jekka tay baas yow lii nga def nii mooy la tawal yow kay joro nga wopp yow ma nga woppee rek di tey dugg ci kër jaamur nga naan woppam yow wopp nga bu yàgg ah lii yaakaar nga ni lii jaar na yoon ah ay nijaay ay dama naa yo xool ni nga koy yow li nga jeexoo moo gën boole kan salat bu jug dara di boole kan salat yow professeur yow ñu akara ni min yow karat akara yow do ko boole ko bidé yow kay merci wallahi na nga fot salat kese salat ana jàkka yu ni yow nijaay dama tax ngeen tiit dina ba wala rek da nga mën salat moom
pompiteer ba wala lekk gan nga ñëw nga teeru kon naa siis boobu wala mburu tamit boo xalam di nga yow naa wax ak yow di nga jigéen ñu bon ñi nga di jaan noonu ña mel ne yow lañu mel ah yow na laa di wax dama dépense dañ lekk di xalaat di ne dégg poñ bi yëpp nga dem di wóppal yow doo bàyyi mu dem parce que xam nga ni turam bi ak teneen foo war a def nga dem jël sama gànnaar di ko jox mu dem jël dënn bi du jël bu wàcc xam kooku bon yow xam nga ni kenn gënu la yéen bàyyi ma man ko yow xam nga ni boobu moom la ma xalaat ni barki téere maam yàlla kon waxoon naa loolu gars yi di wax ñu mere waxal boo waxee léegi ma wax waxal yow Modou vieux bu mu mere lan la waxoon soxna bu mu dem ah Modou yow gis nga boo moytuwul naa la jëndal fas barki yaa Rasulullah xaaral mi jaay eggal ca wax ja xam nga lii nag ba nga toogee ba léegi lii nag nu mu mel ak lu mu àndal nga dem di wékki fase naa la juróom-ñaari yoon fase naa la juróom-ñaari yoon fase juróom-ñaar doo koo fase yow fasal naa la pas laa wax juróom-ñaari yoon xam nga pasu ndigg yi fasal juróom-ñaari yoon nit ku bon nga ndox ay waay ndox sa kanam gi nag lii duru gasoil yow da nga rafet sa kanam gi na wuli su liir man maa doon sagal nag sa kanam gi na dënn yow da nga baax may ma man nga saa yow yaa bon dama bon war na laa sa yor mbut dënn yow xam nga nu ñuy def nii génnal sama kër aw lu may wax ak yow sa kanam gi na nokk su dëxin dama bëgg nga noppi réglé la yow sa gàttaay yow yaa béere bopp yow lu mu lay doyee da laa lay doyee yow ma lay saga da nga maa fase nag maa ngay def moo tax si de topp man naa la topp man naa bàyyi nit ba pare di ko topp man naa bàyyi nit ba pare di ko topp dam nga xalaat yow mi nga xam ne boo toogee ci maalo man sax maay toog maalo bi wàcc waaye yow boo toogee maalo bi du wàcc laajuma la jigéen ñooñu lan laa leen doyee laajuma la ngay mel ne saretu yax yow man loolu saretu yax man yow saretu yax yow nee naa la demal fa yow xanaa amoo kër baay demal la nee naa la bàyyi naa la am naa kër baay am na lekk am na naan am na ay ginaar waaye amul juru ñaam yow waxoon yow man maa la gën a wax di yow sa ndigg daa baax yow maa la gën a mën a wax yow nga def wangaari sax mën a sa wang du dem dama lay sagal doomu sa ndigg baaxul li yow damaa toog fii di la dama ne nga génn sama kër doy na de sa kopp di nga mel ne puuf